si di teeru ak yéen suñu gan yi ñu gan yu tedd di junni ak ñaar téeméeri nag yoo xam ne ñu ngi jógee Europe yëpp nag lañ jógee ndax ku gis xeetu nag yi xam ne nag yi gën a am solo ci àdduna bi moom la ñu fi dajale xeet yu bare yoo xam ne suñu gën a mën a joxe meew la yu ëpp rendement la loolu nag dafa bokk ci programme autosuffisance bi ñuy taxawal tey muy fexe di béy dunde waaye di sàmm di dunde fexe di wàññi li ñuy jéggaani bitim réew am réew mënul jëm kanam te lépp lu waa réew mi di lekk dañ koy jëli si biti waaw ñi si biti bu ñu tëjee seen frontière si biti bu ñu tëjee seen frontière fu ñu jëm xiif day am mar am bekkoor am donc jafe-jafe am moo tax ñu ne nañu taxawal mbéy mu bees boo xam ni tey si suba maa ngi jógee fële ci Ndakaaru Grand Théâtre pour réceptionner matériel bu am solo ci wàllu mbéy mais nee naa ministre bi boo leen waxee li ngeen soxla si ay matériel élevage matériel buy béy ñax mi matériel bu koy góob di ko rouler di ko denc ak usines yi dem ci meew mi ak lépp luy jëmale kanam élevage dinaa leen jëlal loolu ci programme yi ñu def pour que secteur élevage ci Sénégal nekk secteur bu jëm kanam pour que éleveur bi mën a jëm kanam moom ci boppam mën a yokk ba yëg ko li may yokkute mooy loo xam ne da ngay jóge fii ñëw fii ci kaw ci koom mais aussi ci li ngay liggéey nga si gis njëriñ liggéey nag pour mu baax dafa am jaar-jaar dafa am yoon nag yi benn bu si ne boo ko toppatoo mën na la jox ñeent fukki litre meew gën ngaa néew fanweer ak juróom bu fekkee ne litre meew tey ñu ngi koy jaayee yéen ñi produire 500 600 francs waaw kon fukki litre yi déjà muy 6000 francs ñu nga multiplier par ñeent muy 24000 francs ci bés bu ne benn nag mënoon la jox presque 24000 francs ci koppar loolu même oto mënu la ko indil taxi mënu la ko indil waxuma nag vélo taxi ak yooyu kon dafa am solo nit ñi changer seen gis-gis ci béykat ak ci sàmmkat ak ci nappkat ndax réew yi ñuy dem di jëli nag yi ñoo mooy réew yi gën a développé ci àdduna bi kon ñoom bu ñu mën a toppatoo seen mbéy seen sàmm ak seen napp pour que ñun ñuy bëgg a développé comme ñoom duñu toppatoo suñu mbéy ak suñu càmm loolu mooy changement de mentalité bi ndax sama mbokk yi bandiraɓe Alpulaar fulɓe yonti ƴen élevage o yaade gaynaka koko foti yaade aduna hannde nayi mbawa ummade Fuuta koye Tamba e Dande no jawno laamu ngu pari pour wallude on enen ndemir toon huuɗo ndemir toon ko nayi ɗi ñamata beele dañal e ɓural ne wooda e ngayna noon nannanena tiiɗe donc li ma doon wax rek mooy faw di def changement de mentalité nag bu jógee Podor di dox ba Tamba kooku mënu la may meew pas possible donc waaye nag xam naa ne loo gis dafa am pédagogie waxtaan bu mun a forcer kenn aussi nit ki tam ni mu fekk ay maamam di ko doon depuis la nuit des temps mënoo xëy rek ne ko tey nga bàyyi ko bu ñu leen mosalee si nag yi ñoom ñu gis li muy indi ñu gis nag yooyu ñaar ñett li mu la mën indil par rapport ak troupeau boo xam ne dina la sonal te amul trop important ci wàllu koom su boobaa progressivement danañu dem ci mbéy mi kon monsieur le ministre dafa am effort bu ñu war a def en tant que état c'est un effort pédagogique et d'accompagnement des éleveurs pour que ñu mën a ñëw ci mbir mi. li ma wax aussi mooy am na lu toll si 3 junni ak lu topp ci ay nag yu ñu indi ay léegi dama ne at bu ne dama bëgg minimum ñu tàmbale 2 junni ak juróomi téeméer nag loolu
fukki at bu ko Sénégal defee dana ko jox ñaar fukki junni ak juróom si nag yoo xam ne 100% la ñu ñëw fii te yooyu dinañ leen defar ay métis kon balaa muy mot fukki at meew dootul jógee bitim réew di ñëw Sénégal loolu mooy gis-gis bi ñu jàppale leen aussi si usine meew yi ni ñuy collecté meew mi ni ñuy defaree fromage bi gis naa fi sànq si visite bi waaye mosuma fromage bi nag ba xam góob bi waaye gis naa daal fromage bi monsieur Touré ak soxnaam ñu nekk je crois que Momar Sarr la ma wax mais loolu yëpp dañ ko war a accompagner dans les processus industriels de fabrication du fromage loolu mooy le volet de la transformation pour donner de la valeur ajoutée gis naa aussi le meew l'érable Mamadou j'espère qu'il va être un très bon produit ndax aspect bi ma ko gisee ak vraiment production bi am na solo ak maire Diary de Saint-Louis ak yeneen i xeetu meew yoo xam ne léegi ñu ngi koy def kon yaaw war nañ ko mën léegi di produire Sénégal suffisamment produire fromage produire lii pour nebam sirme mooy diw ñoor nebam sirme ak dax tous ces produits dafa war a am parce que jur gi moo ko war a joxe donc dama bëgg nit ñi ñëwaat ci mbéy mi ñëwaat ci càmm gi même ñu nekk ci bureau yi bu ñu yeboo wuti ay tool pour di fexe bëgg ñoom itam ci élevage bi ak agriculture donc loolu laa bëggoon wax di sant bu baax Ali Sall di sant ñi mu àndal di sant monsieur le maire di ko wax dégg naa sa kàddu non bu ma ñëwee teewoon pël moom foog ñoom waxu suuf mais jaadu na bépp programme bu ñuy def ñu sóoraale dëkk yi ak ñu dëkk yi dëkk kon dinaa instruire ministère des finances direction du domaine direction de l'urbanisme DGPU bi nga xam ne mooy la délégation générale au pôle urbain ñu tenir compte si extension village yi pour mën a may de la respiration aux populations waaye nag ñu daa ngi def loolu te bind ko nag nañu moytu nag li nga xam ne léegi dañ ko def pour la communauté loolu tamit léeg-léeg dafay bëri ay jafe-jafe xam ngeen dama xam ñu taxal mooy ñaar tamit donc dinañu bàyyi xel ci loolu maa ngi leen di sant bu baax di leen